dafa am ku baax ku yàlla bëgguloo maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak njabootam ñu koy wax le maire le député maire Diop Sy ñu tàcc ko mbokk yi. Diop Sy nag dafa am taxawaay bu mu taxaw ci bisu daara lu jiitu tey jii ñuy amal journée daara taxawaay moo di bu bisu it jotee moom Diop Sy mooy wër ci daara yi xotti leen ay yére jox leen paas ñu dellu ci seen njaboot moom Diop Sy mooy dem ci béréb yi nga xam ni fa la daara yi nekk ànd kaak sëriñ daara ya fa nekk taxaw ci wér-gu-yaramu nit ñi xale yi kooku nag bi mu jiitee mairie Tivaouane 22 février 2025 la jàpp ni nañu jël date 25 bii def ko bisu daara yóbbu ko ca conseil municipal bi wéral ko ñu taxawal bis bi nag 25 mars day bisu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mi njëkk a nekk xalifa maam Cheikh Seydi Hadji Malick kon day méngale bis bi ak vocation kër gi ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo ñaanoon ba mu demee Makka ni maa ngi ñaan sunu boroom bu ma delloo ci réew ma dëkk mu may ma fa bërëb boo xam ne dama fay jaamoo yàlla di fa jàngale ak béréb boo xam ne dama fay tuur sama ñaq kon buñ demee tey jii àddina di dox ba ñu am maire boo xam ni am na gis-gis bu sori wut bis boo xam ne daf koy wutal bisu taalibe dëppale kook journée sëñ Babacar day fekki la maam Seydi Hadji Malick ñaanoon naa am béréb bu may jaamoo yàlla waaye naa am béréb bu may tuur sama ñaq buñ ko doy indi tey ci jamono day nekk un talibé un métier nag un métier boo ko waxee fu mel ni Tivaouane wàcc nga liñ fi dégg léegi fii alxuraan jib na fi ca façon bu ne ci mag ñu baax ñu nekk moo tax fokk ñu fàttali nit ñi ni am na ba ñu dëkk ci dëkk bi wala ñu dëkk ci réew mi ñoo xam ni bi nit ñi xalaat jàng tubaab ñoom xalaat nañu daara Diop Sy nag bokk na ci ñoom waaye bu ko wéyalee dañ ko gërëmee conseil municipal bi yëpp bi teew tey xam ni ñoo ko validé ba institutionnalisé ko 22 février 2025 bind nañu ministre de l'éducation nationale di ko yëgal bis bi pour mu am ci taxawaay boo xam ni dañuy xam ni waa Tivaouane ñaga ca li nga xam ni mooy xalaat bu rafet ci nit ku nekk war naa am métier moo xam ni da ciy sukkandiku bu jàmmoo yàlla ba pare mën a dem ci métier am wala sàmm ngoram loolu nag dafay fekk xam-xam nitu xam-xam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ni woon bala ñoo àgg ci fi nu bëgg mooy mécanicien bi day jóge ca atelier ñëw ci jàkka ji summi tëneem sol mbubu jiite jàkka ji delluwaat ci place am teg ci ni daara dina jur borom xam-xam daara dina jur jàmbaar lu mu ñagas jur koo xam ni mën naa faj soxla kon bu ñu demee tey ba jàpp ni un talibé un métier day fekk ci li nga xam ni taxawaay la boo xam ni naka jekk musul jóg ci kër gi kon mbokk yi dañuy bëgg a jox kàddu ku baax di imam Moussa Niang di imam fii